Madame Salatu ala Nabi dafa nek lo xamné comme niñ ko waxé mëno nañ ci wax lu bari bari presque Salatu ala Nabi wax ci rek décortiko go rek manam émission lamula dag la mu nek lo xamanteni lu yaatu la nek salatu bo xamanteni amul ngañ du def kenn dara képp ko xamné yaangi yëngu ci turu Yalla wala ak wala yaangi yëngu ci turu Yalla rek mana amul ben ismu wala ben yenn asma yo xamne do ma adama ñu koy jëfëndeko muy am ngañ salatu di salatu ala nabi bok ci borom xam xam yi dañoo wax na sax turu yalla bala ngay am bala nga koy mëna jëfëndeko da ngay dem ci ko xamanteni mana amna ndigal ci turu yalla yi mu jox la ko nga jëfëndeko ko dox ci mëna gis ñëri waye salatu ala nabi nak mom mono bu la nexé tay nga jël ci ay lim diko ci def sang ou ci ben sang ñaan ci ben ndigal su ko défé lolu mu nekk lo xamné lu am solo la ndax yaronnabi sallallahu alayhi wasallam mo wax né cëpp ku julli ci man ben yoon ma julli ci yow fukk nga julli ci mom fukk mu julli ci yow témèr nga julli ci mom témèr mu julli ci yow junné mu ne nak bo julle ci mom junne zahamat katifu katifi ala babil janna sambaga am bagam ñoy leeru ba duggu aljanna kon salatu ala nabi nek na lo xamanteni lu am lu am solo la waye salatu ala nabi nek lo xamne nak legi dafa bari façon amna ño xamne allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyul ummi lañuy jël allahumma salli ala muhammad amna ñu koy jël allahumma salli ala muhammad wa ali wa sahbi ay façon la dal mu nek lo xamanteni dal sohna wa maram buñ ci doon wax dina nek lo xamne lu yaatu la te su boba mën na jéxal sa émission bi waye dal loolu lañ ci tënkala and taala mais est-ce que mën nañu xam ñaata turu yalla mo am waaw waaw turu yalla yi nak bari na yalla neena amna jooné tour yoyu dafa dako tékalé manam ñi la xamal malaika yi kudul malaika yi xamuko ñi yi mu xamal ko yoonte yi kudul yoonte yi xamul ko amna ci yo xamantene tamit nak def nako ci alquran moy asmaul husna yi nga xamne mom ngay deg ñu diko wax muy turu yalla mu ngi ne 99 turu yalla ëpp nako waye li ñew ci furqan muy ci alquran mom 99 mo ci rot su ko defé ne légui benen bi témèr bi yalla mune man mako xam ak sama jami kuko neex ñi ne huwala ñi ne allah ñi ne wax nañ ci lu bare bare ba yo xamanteni dañuy wax ne legi manam dañuy wax ne legi manam tur yalla bobu manam temer bi
yalla mo waxna waxna lako legi moy ki nga xamne mom moko jago pour xam ko kudul mom tamit wala jami ku ko ci neex xamal na len ko waye kudul ñooñu rek nak su boba mom neena juroom ñeen fukki tour yoy ak juroom ñent yi mu ngi non kon walilahi asmaul husna fadhu biha yi ñoy tour yalla yi nga xamanteni da ngeen ma ci ñaané te bu ngeen ci ñaané man nangul len yalla na amu ben tour yalla bo xamne yaang ci ñaan yalla rawatina tour biñ jukki tay di ci wax mi salatu ala nabi nek tour bo xamne tour bu am ñeriñ la nek tour bo xamne tour bu bari ñeriñ la bo xamanteni ma ludul ndigal sax bokoy jëfëneko di nga ci gis résultat kon yalla waxna ci banen hadith tamina inna la yaqulu anna 'inda dhanni 'abdi bi wa ana ma'ahu idha da'ani mune ma nga andak sama jambi fu ma jox to rek man yalla ma fekk ci lolu rawatina nak buma ñaané man nangul ko man yalla ndax man may nangu aji ñaan gi nga xamanteni bu ñaané man yalla man mako nangu ci biir tour yoy nonu danaka ñu bëré mëna am ko ni xam nga ci wat amna ñeneen ñi xamanteni ñu ko def wante yow pour yow ban ben bi nga xamanteni bu ko def dekk fa yalla non di nga ci gis ndariñ té wa lu sel lay doon ci tour yoy non ban nga fogg ni mo ci gëna ki ëpp ndëri tour yalla yépp am na ndëri su ko défé lé mu ngi dépendre ci jamm yalla bi ñaan bi koy jëfëndé ko mom ban la tan pour jëfëndé ko xam nga am na ño xamanteni ism asmaulay azami ismul azami lañuy jël diko liggey amna ko xamne mom ci basmala bi rek ci lay faje aju ni ñep muy bismillahir rahmanir rahim bo ci lay faje aju ni ñep amna ko xamne la ilaha illallah ci lay faje aju nit ñi amna ko xamanteni tamit fatihatul kitab mom lay faje aju nit ñi kon turu yalla yep ño am njëri waaw mu ngi aju nak ci jamm yalla bi nga xamanteni mom mo koy jëfëndiko rek waaw ci xal bi mu koy jëfëndiko ak ni mu sellé lool mu ngi aju ci mom way turu yalla yi ñom yep am njëri machallah amul bu ci ñak njariñ wax dëkk fa yalla ndax té turu yalla mom lu am solo la ci jamm yi donc amna benen tamit bi nga xamanteni defena ni yalla sax ci bopam mo ni ñaan leen mama may leen do wala ngeen jéggaluma ma jéggal leen manam dañuy tuup ci mom di jéggalu sa su ne ci heure bo nek heure bo noy rek wala seconde bo noy rek war nga jéggalu ci mom muy istikhara istighfar may jegal istighfar kep nga xamanteni julit nga rek war nga diko tamu di def di war nga ko diko fonk bu baax waaw lolum tamit lan moy njeriñam ak lan la meuna apporter doomu adamam bi waaw seigne sambay day wax ne radiyallahu anhu yalna yalla geureum ko mom tam neena jami yalla bu nek rawatine jigen ku ci nek ra war nga am tour am war nga am cruise gu baax go xamanteni fo tollu rek ngay def say salatu ala nabi day di def say istighfar tamit manam salatu ala nabi say istighfar mo xam lo ci meunta def mo xam temer bi nga tan diko def mo xam mil bi nga tan diko def istighfar nek lo xamanteni lu am solo la ndax yaronnabi sallallahu alaihi wasallam mu ngi wax ne kep ko mune man muhammad sallallahu alaihi wasallam dam bes bu ne dina jeggulu yalla temer yon te yaronnabi sallallahu alaihi wasallam yalla waxon nako nako inna fatahna laka fatham mubinan liyaghfira laka law ma taqaddama min dhanbika liyaghfira laka law ma taqaddama min dhanbika li jitu ak li mujj yeb yalla ne jegal na lako kana kon ko kay buñ lako waxo da ngay dem te di nalaw rek waye nak mom da dan bayyi ba guddigi xaj sulusul akhir bi wala sulusu tawassut bi manam bi nek ci digi dom ay 23h yo 0h mu japp ba set wala bu laaje mu sangu guddigi gog lay commencer di nafile ba fajar gi di waja xaru ci lay doga nopi ci ko xamanteni dañ nako li yaghfir lak la ma taqaddam min dhanbika jegal na la sa bakari ñak ay yu mucc han ko xam nga bu doon sama kala gi dañuy dem teud rek na ah yalla jegal nañ ba sayyidatuna aisha ñew laaj ko nako waaw yow lutay mom yow dañ lay gis ngay nafila rek ba say cieur di newi sa tanki di newi yep ah ta yalla mu wax na la lam lay waxo pare ne jegal na la sa bakari ñak ak yu mucc wa legi yow lutax nga bëgg ray sa bop mu ne afala akuna abdan shakuran kana ne kuma jam bo xamne damay sante yalla ndax jam bo xamanteni yalla da jël lu bari def ko ci yow gënal la lepp te ñaano ko ko waxo ko ko mu jël ko def la ko
te mënon nako def kanen mu jël lepp yow defal lako su ko defé nak yow tamit comme defal nañ la luñ defalul kenn da ngay defal kila defal luñ defalul kenn nga defal ko yow tamit lo xamanteni mom kenn defal ko ko waaw motax légui su ko defé istighfar nek lo xamné lu am solo la nek lo xamanteni doom adam bi bu ci yëngu bu féké da bekkoo bu def istighfar yalla mëna ko dimbalé ñak gi nekkon yalla mëna ko dindi ndax faqul tastaghfiru rabbakum ben arab yi dafa ñew ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam nako ah ñun de fim tollu lañ bayon lepp dara ñoru ci wala lepp damna rusna amutun dara ñu ngi ñak ñew nako sama soxna ma nga wara am ak mom donc ba legi bimu ko takke ba legi mënu ñu am dom denga yaronte bi sallallahu alayhi wasallam nako damal nga takko istighfar mu jox ab lim mu dem di wër istighfar di ko liggey ab dir bekor bi nekkon ci mom mu dey mu dem ba ci yag mu ñewat ci walu dom waxako mu jox ko istighfar mu def ko bim ko defé tam yalla dimbalé ko ba yalla def mu am dom kon istighfar nekk lo xamanteni manam dom adama képp ku koy takko dal wax nañ borom xam xam yi wax nañ né mom do ñak ndax ci mu ngi genn ci suratul nuh ci fi yalla di waxe na fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yusli sama alaykum midrara wa yumdirkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan mu ñu ne istighfar fu la genn motax sa amna siqa yo xamanteni bokay def dañu bëgg témir bo am rek nga jang ayat yoy ma wax lako mu nekk lo xamanteni lu am jëriñ la deugul wante am na nga xamanteni dañuy def istighfar wante luñuy faral di def istighfar bari wul waaw est ce que lol tamit tamu nañ ko wala lo ci mën rek istighfar même bu fekke ni waxtu bu nek wala heure bo mën rek fo tok même bo ci waxe 10 wala 100 ya xam 200 lo ci mën dal rek comme yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mom lañu waxo nako jéggé nañ la sa bakari ñëk yu mujj kenn ci ñun amul kenn kuñ ko wax su ko defé manam waxtu bu nek rek yow heur bo amé ñap rek wala heur bo julé rek fexel nga def sa istighfar wa su ko defé 5 julli yépp prière su ko defé 5 yépp heur bo ci julé rek nga jël sa kurus wala nga jël sa baram def té mon istighfar djéglu yalla ñaan sa borom yalla djéggal la wa bu féké né nak légui doko man nga faxa tamit bala ngay teud nga def ci ablim bo yow fajar bo julle fajar gi nonu ba nopi nga def ci ablim wa manam dal ñak koy def mom carrément bayiko mom worul dagal mais bu fekke ni da ngay def istighfar ndaxte yalla defena ni dafa ni bo toubé ba djegalu bu ci delu wat waw wante nga toub ba paré delu wat defar li nga xamanteni mo raw li nga defone waw lolou tamit defena ni tamu wuñ ko wa lolou gënul ci ndax tou mom bo toubé da ngay buddé ko ci lepp ndax téré bi ngay ñaka jang ci xam xam mom lam lay ndaka wak moy wasrutu tawbati aniyatu ala ya'ud ila dhanbin fima baqiya min umri mune sartay tu moy nga yene ne bakar yi nga don def wala lu bol la nga don def wala ya xam lo don def lo xamanteni yang ko non neub bagn do ma adamay yekko xam ko ko defe nga tup bay lolu ne doto ci delu wat jeng li daj sa dund bi yem nak waye bo tuwe ba pare ñaari fan ñett nga delu wat ci kon manam surtout bi li yagagul ci yow wa sa iman bi dess na kon su ko defé dal stoop moy boko defé da ngay bayyi lepp lo xamanteni mbiru tiaxan la yo xamni yaang ci doon nek da amna ci yo xamanteni yaang ci nek bañ hawa xam ko wala señ tiarno xam ko yu mel nonu su ko defé yoyu ngay buddi sanni fele nek ci li nga xamanteni mom la yalla digal ak lim la téré nga bayiko boko defé rek légui sax ci su ko defé nak légui sa tuup yalla mëna def mu wër waye bo tuwé paré delu wat ci yalla mën nako nangu mën nako baña nangu ala ma yuridu ale yalla dal mom mu ngi non dal moy fa'alu lima yurid lu ko neex rek lay def amana nak mu jéggal ñu ko defé ko dal na jéggal ñep rek ma sha Allah nit mom fo nek rek wala fo tok rek yaangi yaakaar ni yalla boko jéggalo mu jéggal lu lolu amna solo defena waaw ndax bis bu nek soxnaawa dina wacc fajar gi buñ day ba fajar gi xat
comme lu melni 3h jam 4h du matin yalla day wacc ci souf dañul nak di nek ci fep ñi ci fep waye comme niñ ko mëne wax doom adama pour mu dégg ko gaaw ko mëna dégg bës bu nek dina wacc ci souf heure bobu bu joté commencé légui di bakku ana ñan ñoy ñi nga xamanteni ñomay jéggulu ma jéggel leen ana ñan ñomay ñaan ma may leen li lay wax nek diko wax ba bañ julli fajar ba imam na assalamu alaykum su ko defé mu nekkat ci mu delluat fa nga xamanteni fofu la nekkon waye nak yalla mo musta juk di nek fi musta juk tamen di toxu ndax mu ngi fep machallah amna solo lol mom defena ni kep ki nga xamanteni deg nga ko rewal nga ko sallo ndax te suñu jeriñ la ñun ñep machallah bo jéggalo ñu jéggal lolou defena sa jeriñ la donc batay rek di len fatali yeen nga xamanteni yeen ñuy deglu ci radio Tiossane ñuy yeen ngi seen émission Safares kan wi ñu andak Serigne Babacar Dramé nek fi ni ci West Fois Cité Khandal en face Kër Diopsi donc bëgg participer ci émission bi rek mën nga ñu wo ci numéro WhatsApp bi 763 549 59 wala nga envoyer ñu ci message bu ko défé rek inshallah di ngeen mëna jox ko Serigne Babacar Dramé wante tamit di leen wax ni rek Serigne Babacar man dafay set en direct képp ki nga xamanteni rek am nga ay mbir yu lëndëm wala li nga xamanteni bëgg nga ko leer nu sa bop boko buñu bo ñu wowé rek inshallah rabbi da ngeen mëna jël Serigne Babacar mëna waxanteen yeen Serigne Babacar tay dafa am li nga xamanteni tamit dañ ci waxtaan ndax té defena ni tamit nek na ci jamono bi xew dafa nek yag na yagul waaw ba tay dal actualité lay doon ndax té des fois nga dugg ci ben kër wala sax nga dégg ben fam bi nga xamanteni dafa am ki nga xamanteni dafa fa joggé man nek père de famille bi wala mu nek soxna ci wala mu nek kenn ci dom ci njabot ci day jekki jekki rek mu daldi naxsay dem yonam ken xamul lu ko yobbu ken du ko gis waaw ken xamul ci lu nak ken du xam dang ko naw tal ken du xam lan lan ko def lu tax mu joge fa lol tamit mu nek li nga xamanteni lu doy war la donc lol tay ñu bëggoon waaw nga wax ñu ci fekke amna li nga xamanteni xam nga ko ci lu koy waral wala waaw lol de dañuy wax ne manam lu ci ëppu man na nek ay def def yi leen di def manam ko naw tal leen ta dañuy wax ne père de famille bu nek bu señon day tok ci njabotam di len gis suba am ngone waye di nga gis ko père de famille bo xamné manam pour mu dajala famille bi rek nek ak ñom problème la ñen ñi sax dem nañ ba comme li nga wax non dañuy jéki jéki rek dem wa amna ci ñu bari ño xam dañuy ñew rek na la man sama borom kër wala sama papa nangam dañu nekkon mu jéki jéki dem ken gisatuko wa su ko defé yoyu bokku na ci likoy gëna def nak li ci ëpp bon ci limi nekk moy nawtali ñu leen di def nawtali mën nañ ko def ci picci xam nga su boba picci mom boko nawtale ñu xam nga picci day naw bo jilé mbir mëna def ko ci picci bi di naw rek koku mom su ko defé légui mom non rek lay mel day dem rek tok dootu ci bëgg dara waaw su ko defé légui ngey wër fu ne nga dugg fa radio bu nekk nga dem fa télé bu nekk nga dem fa pour di déclarer fekk nak légui manam luñ ko def la am nawtal buñ ko def la pour mu dem lolu bu fekkene est ce que warna am ben solution bi nga xamanteni mom de ay njabotam wala famem dañ ko meuna delo si waaw njaboti wi ñaan rek décran ndax ñaan mom manam lepp rek manam ñaan meunako manam dal lim meunul moy manam lo xamanteni de waaw lo xamanteni de dal comme tay bu taxawé ni kenn meunatul la ñaanal ba degi fom waye lu rek legi mom ñaan mom meun nako ndax way ra sala kan badan ni fa inni qareebun ujibu da'wata da'a idha da'ani buma ñaané rek na gem ta am yaqin man yalla dina ko nangul ndax man may nangul ñaanu aje ñaan ji buma ñaané kon koku di ñaan yalla na am yaqin ne yalla nagul nako ndax neena adduhaw huwa al-habad waaw manam ñaan nek na lo xamanteni jaamu yalla la waaw comme jaamu yalla la nak dem nga ba tollu fofu gis nga ne legi sa papa wala sa yaay day jeki jeki rek dem wala mu jeki wala mu dem ken gisatuko nga bëgg mu ñëwaat daf ci ñaan rek waaw ci jafé ñaan rek yalla mëna ko andi waat inshallah d'accord legi ci dem bobu nonu buy dem day banen tay mëna nek ay jafé jafé aduna waaw ak mëna nek jafé jafé aduna ay xam nga comme dépenses yu bari yek
facture ndox ye facture courant yoy meun na bari sa bop bi nga bolo ko sa soxlay bop wala ay bor ñu wala ay bor ak yoy tamit waaw yoy tamit meun na ko def waye dal en général mom li ci ëpp mom manam ay def def la mom daf daf lay doon waaw te daf daf yoy nonu meun nañ la nawtal kenn du la gis sa famille bok duñ la gis mais meun nga nek ci sen wet sax nga xamni yow rek ya len di gis ñom mais ñom duñ la meun gis ñom duñ la gis waaw lool day day am manam meun nga nek sax ci même koñ bi yow mom sa famille duñ la gis waye day ma rek ya len di gis ñom na ñu ngay gene dem ci télé yi dem ci radio di la déclarer fekk sax yi leg yow sori wu len ya ci koñ bi di jakarlo ñom suba ngor mais nak pour nga dugg ci ci kër gi moy nek problème d'accord légui bu féké légui xana dafa féké ni heure bo ñëwaaté tek sa tank ci ci biir kër gi day am lénen wala ci fékku wala lay dem ma lañuy def ci kër gi lañ koy def kër gi mom do fi dugg bo jubsé rek day am da ngay mel ku tit délu wat man nga ñëw bu jub kër gi dal di genn dafa ni waaw mom dal kër gi ci biir kër gi mom lañ lay téra rek ah lolou mom doyna war di non yéme na lolou waaw mais yow defena di nga am am ken musul ñew ci yow déclarer le cas bu mel bari na lu mi am lolou bari na amna ci ñu bari ñi ñew fofu di déclarer yu mel nonu waye tamit nak yalla ñu ci sutural ñu ci am ndam ba damay wax toujours ne lepp bepp aajo bo xamne manam fexena bam top tok sama nopp bi rek su ko defé yalna yalla fa aajo bo képp koo xamante ni maanaam dem na bay ñëw te ñëwul sax damay xam ne kii bu ñëwoon aajoom du faju moo tax ñenn ñi dañ lay wooye fu sori wala ñu woowee la ci koñ bi rek ne la maa ngi fay ñëw nga jékki-jékki rek gisoo leen ñëwatuñ nga xam ne ñii bu ñëwoon tamit seen aajo du faju ndax loolu dañ koy ñaan ci dañ koy ñaan yàlla ba pare waaw ndax ci sama maam laa ko déggee woon mooy ki nekkoon Kaolack nekkoon koo xam ne ku yàlla baaxewoon la daan na duggal saqal wa Cheikh Ibrahima Niass ak Senghor dégg nga ci kooku ci lañ nekkoon kooku laa ko daan déggee mu ne ñaan na ba def ci loo xam ne ci këram gi kenn du fa nekk kenn du fi nekk ba génn fi di torox ba tax képp ku nekkoon ci këram rek moo xam da nga fa nekkoon di jàng di dem wala moo xam da nga nekkoon ci di tarbiye ci moom bi nga fa jógee tamit yàlla dimbale na la ba ñeta ñeewoo kenn daal ñeewoo sa benn morom au contraire sax sa morom yi ñoom ñoo lay ñe donc ñaan yooyu noonu ndaxte nit da ngay ñaanlu sa bopp ngir mu am nga am li nga xamante ni den la aar sax au moins wante tamit defe naa ni kër gi nga xamante ni yaa ngi koy sanc sax balaa njaboot ji du fi dugg da nga ko war a ñaan waaw wax naa la ko ci beneen émission lépp loo duggee neen rek génn ci ci neen kër dañ ko war a xool waruwaay dañ ko war a xool soxna bi ngay war a dugg da nga ko war a xool yii yëpp bu si nekk rek yonent bi salaa sala war na la yoon ne la nii nga koy xoolee ak nii mais doo teb rek dugg ci kër loo xam ne day gaaf lu mel ni kër nga jékki-jékki rek maanaam jënd ko tabax ko ñëw rek dëkk ci noonu su ko defee génn ci day yomb ci yow waaw su ko defee balaa nga ciy dëkk da ngay seet koo xamante ni wóolu nga ko ci yàlla am na cër ci yàlla su ko defee mu ñëw fa def fa lam muy def au moins sa boo ko mënee na fa def weer wala ñaari semaine wala une semaine le minimum na fa am une semaine yoo xamante ni day nekk ci kër ga di def li muy def di def li muy def ba une semaine bi mat su ko defee nag léegi yow nga doo ko sanc mag ñi bu njëkk noonu lañ daan sancee dëkkuwaay ak waruwaay ak soxna daawuñ teb rek dugg ci waaw ci lépp loo xamante ni maanaam ñu ngi si daan dem rek dafay nekk loo xam ne balaa ñu siy dugg dañ koy xool buñ ko xoolee lañ la leen ci yàlla wan bu fekkee ne lu baax la su ko defee ñoom ñu dugg ci bu fekkee ne safaan la tamit ñu bàyyi ko ñoom dootuñ ci dugg. D' accord léegi yaa ngi expliqué def naa ne mbir yooyu noonu mais xaw nañu méngoo mais am na tuuti différence ki nga xamante ni dafa jékki-jékki ñu nawtal la nga dem mën na am yaa ngi si koñ gi wala dafa sori nga yaa xam wante bokkut ak ki nga xamante ni ba tey da nga tukki ji génn réew mi maanaam dem beneen réew tubaab yi nga nekk fa wante mënutoo ñibbi si. Waaw même ñooñu tamit ñoo lay gën a sonn am na si ñoo xam dañ leen di nawtal foofu ñu dem su ko defee ñooñu dootuñ ñëwati seen réew am na liggéey bon yi nga xam ne moom la ñuy def buñ ko defee maanaam yow mi tukki nekk biti réew sa réew moom sax doo fi bëggatee teg sa tànk ndax la ñuy def def nañ ko ca lañuy def ba pare
waxna len legi amna yo xamne ci picc lañ ko amna yo xamanteni manam comme ci radio lañ nek ñu bëre dañ koy dëglu amna yo xamanteni duñ ko wax waye dal lepp luñ ci mënta def dal manam lepp lu loxo def rek loxo mëna ko dindi mëna am nak mu metti bala muy deñ waye dal buñ ko défé bañ xamné li loxo moko def lo xamanteni nekul juddu walé mom buñ ci défé effort yalla mëna ñu sutural ba bam deñ ci yow inshallah ma sha Allah no solo ndaxte lol tamit defé na ni nek na li nga xamanteni dina sonal des fois ñen ñi ndaxte nga tukki nga am espoir dem liggéey delu ci wat de temps en temps say njabot nga dem rek dal di rer ñi am ñi xamanteni dañ ko nek 10 ans nek fa 8 ans am ñi xamanteni bo 20 ans sax duñu mëna delu ci même buñ féké am nañ seen ay kayit mais duñu mëna nek ci lol tamit neexul kenn du xam ci lan nga nek vraiment lolou kuko dégg rek té fék ka bobu non nga fi man nga jokok Serigne Babacar Dramé batay donc batay rek di len fatali ñen sen émission Safara Scanwi ñu and ci ak Serigne Babacar Dramé ku bëgg participer ci émission bi mën nga ñu wo ci numéro WhatsApp bi di 76 643 59 59 wala nga envoyer ñu ci message rek bu ko défé inshallah ngeen dal di jokok Serigne Babacar Dramé wala bu féké da ngeen bëgg mu sétal len inshallah da ngeen di envoyer sen tour sen tour ak sen tour yaay ak sen date de naissance bu ko defé mu sétal len sen bir wante tamit ku bëgg jokk ak mom après émission bi rek inshallah bo le ko wowe ci numéro WhatsApp bi di 77 630 40 77 77 630 40 77 donc ba tay rek Serigne Babacar dañuy daldi wëyel li nga xamanteni moy suñu émission ndaxte defé nan luñu wara waxtaan bari na trop si pacc yi nga xamanteni war nañ ko waxtaani fii nii bari na wante dañ ci tànn quelque rek nga xamanteni moo ëppal solo jaam ñi donc moom jaam ñi nit ñi moom la ñuy gën a faral di ñaxtu donc bu ko defee rek dañuy daal di dugg ci waaw ba tey rek si mbirum ñaan rek la ñuy nekk ba tey si mbirum ñaan la ñuy des ndaxte ñaan moom defe naa sànq rek wax naa ko mooy ngàndaayu jullit waaw ñaan moom warul dañ war muy non donc bu fekke ni est-ce que liste ki ni num tuddu sax duggu xalwa ak l'ikhtikaf ñom ñaar ñaan la wala lan moy sen digënté waaw sen digënté lan la l'ikhtikaf ak farq wal ikhtikaf wa khalwatan ma bayna farq wal ikhtikaf wa khalwatan manam sen digënté liñ leen di tékkalé moy l'ihtikaf jamono ji ñukoy def bari wul budé 100% 2% ay ñokoy def wala sax mëna ñu wax né manam kën defatu ko wa am ñoo xana xamuñu ko bari na ñaan kat yo xamne sa bo leen waxe lan moy l'ihtikaf duñ ko xam wa l'ihtikaf dafa nekk lo xamne manam da ngay dem sax sa jakka ja jakka lañ koy defé da ngay dem tok ca jakka ji di jaamu yalla sa lepp ci jakka ji la lay fekk waaw même wala wa dang fay nek di def ay ñaan comme khalwa manam tan nga ay tour yalla yo xat yag fay liggey lu melni basmala 12000 bi nga ko fay liggey wala ismu jalal nga ne legi da ngay genn sa keur dem liggey ko fenen nga tan jakka ja dem lool moy l'ihtikaf dem ci jakka ja tok fa teju fa di jamu yalla di jamu yalla sa lepp fofu la lay fek lek nan yep medo do dem sa keur di jaxaso ak soxna ya ak njabot ga yow ci jakka ja rek fofu ngay nek wa fo ngay dëkk ci jàkk ji am na ñu koy def une semaine am na ñu ko daan def ñaari semaine am na ñu ko daan def weer yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bu weeru koor jotaan moom la daan def weer bi yëpp ci da koy def l'itikaf si jàkk ja la koy sax ba léegi nii am na si jaam yàlla yoo xamante ni daan nañ ko def suñu mag ña mais léegi moom man xawma mais xalwa daal laa gis ne moom nit ñi ñu ngi koy def léegi mais pas l'itikaf nag xam nga l'itikaf daa jafe dafa métti wa dafa nekk loo xam ne jaamu yàlla gu métti la moo tax Serigne ci ñu baree bari maanaam tànnatuñ pour def ko waaw tànnatuñ pour def ko ndax xam nga ñaan ka ngay ñaanal tamit bu fekkee ne léegi maanaam boo koy ñaanal dalay du fexe nu mu seddalee sa xol bi su ko defee lam lay ñaanal xam nga du gaaw a nangu waaye bu fekkee ne jox na la lu ko jar pour nga defal ko l'ihtikaf ca jàkka ja moom léegi maanaam kon lu am solo la pour nga def ko moom bokku la xalwa xalwa nag moom da ngay ñëw waxtaane nikki ñëw ci technicien bi wax ak moom mu ne la xalwa laa bëgg nga ne ko ñaata fan xam nga am na 3 jours am na une semaine
ça dépend amna ba 30 jours 41 jours nga nako ça dépend rek ci xalwa bi mu bëgg amona benn goor yalla go xamanteni manam mom bu dugaan xalwa bu ñu ba ngeen wax la ngeen di wax ba paré mu ne la légui dang koy jox avance bi ci misal boko waré fay 300 000 ci jamono bobu manam 150 000 wala 100 000 nga koy jox légui boko joxé 100 000 yoyu mu bayiko kër ga légui na la ndax am nga nek ak salle de bain nga nako waw mu ne la légui limay lek miskil lay lek ba genn wala tiaré nga defaral ko tiaré bo xamanteni dina ci mëna lek 1 mois wala une semaine té bu ci duggu day wor bu ko défé lay nga defaral ko tiaré bobu tégal ko wax soxna ci né heure bu nek bu doggé timis bi nga defaral ko tégal ko ci buntu neeg bi waaw amna ci yo xamné boy ñew kèn dula gis xam xalo bo ci nekké kèn dula gis buñ lay andi lek ci sa buntu neeg lañ la kay tégal lepp luñ lay han bo paré nga genn wa bo paré nga genn jëlal ko sa bop wa bo xifé bo dé ba xamanténi légui xam nga bo ci nekk da ngay wor da ngay dem ba dang koy tam da ngay dem ba dang koy tam fakk dé bo ci démé ñaari fan ñett rek danaka lekk mom dootul la sonal waye bo santé cissé nak wala nga santé ab ki am ndjay su ko défé mom légui day nekk lu metti ci yow wa nek na lo xamne dal manam lu bal xam nga do ma adam bu nek kilifa bi da na ma wax ne da ngay fexé admi boko mëne def wër bu nek nga def ko ñaar yoon baxna boko mënta def admi wër bi nek ñaar nga fexé wër bu nek ci admi nga def ko ben yoon boko mënul admi tamen nga fexé def ko ben yoon xam nga lutax da ngay nek ci sa nek wala ci sa appartement nek fa di gisante njabot gi di gisante nitni nitni di la wax seni soxla nga ci nek di len ñaanal yalla sen aajo di faju nga dem ba nga dem ba mujibi de nga dem ba mujibi nga nek ci krus bi rek di ci ñaan di ñaan rek ba da ngay dem ba après mune da ngay dem ba après da ngay sonn d'accord da ngay sonn ndax mir mi dafa nek lo xamne lele dafa day neex nga wet nak pour jamu yalla ndax bo topé aju nit ñi rek da ngay dem bu mujjé da ngay satiré bop bi day fess grevé day laaj yalla mo bëgg lool lele nga feex mëna jamu yalla normal mëna ñaan yalla lool motax xalwa lu am solo la lété kaf tammi waxna la ko même buñ fa ëndé ko xamanteni manam dañ koy tak yow mën nga ñëw téw ci tak gi waye bu tak gi paré yow nak da ngay continuer wa ci la nga nekkon nekka ci sa biir l'attaque bi ba kera ngay genné ci l'attaque bi ak khalwa bi kon dal soxna hawa lolou lañ ci tank ci digënté khalwatan ak l'attaque deug la waaw wante légui ci say biir wax may dégg ni nga nan bu fekké ni ki ngay ñaanal mom séralul sa xol amana liñ ci bëggoon doko am wala du gaaw kon donc yeen ñi nga xamanteni da ngeen di ñaanalaté wala ngeen di liggéey yeen liggéey donc buñ la joxulé li nga xamanteni jarnako parce que alcorane kat lo ci def rek lo ci fay rek wax dëgg fa yalla dang ko wara xépp waaw yeen da ngeen ci am problème des fois dañ ci am problème xam nga lutax nit ñi fim toll dañoo gëmatu kenn waaw dañ leen naxana ba fim toll ni manam bu ñuy wax ak yow sax ñu ngi yaakaar ne yaangi leen di bëgg door pour nax leen te ñëpp waaw dafa bari ñu ci nekk ñoo xamanteni manam dañ lay nax dañu ñëw na la dañ lay duggal xalwa wala dañ lay defal ay ñaan laaj la xaaliss bu lu jeex nga sonn ci jox leen ko ak ni xaaliss neexé ci xol ak ni mu jafé dajalé nga jël som légui jox leen ko ñu jël ko dem commander ay ginaar nekk ci seen yenen légui yow lañ waxona yow duñ ci daftara lool nak moy dem bu mujjigi nit ñi dañu yaakaane képp ku ñuy waxal rek manam lool nga leen di daf ta fekk deret nit ñi yamuñu waaw lool la nit ñi yamuñu dafa am fo dem rek bu amé ku bon rek amna ku nekk ku bax ku nekk ci ginaaw waaw su ko defé lool il faut jamm yalla yi tamit di ci bayyi xel bon dama bëgg préciser ba yan problème mo leen di faral di dal ci mbir yooyu noonu wa problème yi ñi ci dal moy ñak de confiance rek man lool rek moma ci manki moma ci metti manam ci rawhan yi bok
waaw ndax té amna ay waaw ci côté yoy non amna ay ligue nga xamanteni rawhani day soxla ay rawhan ci xalwa bi waaw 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 waxna la fi ci ben émission manala amna ben keur waji bimu ko sanké war ci dëkk andi na fa ñaari sëriñ ba ci ñatt kum ko andi mu day dé sëriñ bu xeyé sëriñ ba day dé waxna la ko fi waaw ta ko xalwa la ko don lañ ko don defal ba yalla dimbalé ñu xamna ñu jox sama numéro mu ñew ñu waxtaan manako bala mu fay dugg da ngay jënd nak guñul ku ñu ray ko te buñ koy ray ci armée lañ koy ray lool mo tax ngeen di diglé sarax wa lool mo waral ñuy diglé sarax sarax yi nak boko diglé ñen ñi dañuy yaakaar na yow ci yow la jëm ci fekk yow da ngay protéger sa bop d'accord yow lay ar yow lay ar man duma dugg xalwa ta defo sarax bi ba pare mo dogo dugg waye duma ñew rek dugg ci nonu rek manam kuma ci xalo bi no da ngay genné sarax yi ba pare ba mu wor mëna sarax yi genné na lañ doon def nañ ko pare ñu jënd lañuy def commencé ko man ci tandarma ci lay duggé xalwa de nga nu mu tudde ci sax ak ki ak yeneen fatina ko sax waaw wante dafa am ay sarax yi nga xamante ni client bi bu ñëwee ba ñu wax ko ko rek day dal day tiit sax wala sax du ko am des fois comme waaw xam nga comme ci mel ay tour de radio waaw xam nga comme koo xamante ni 100,000 la am mooy capital am na koo xam ne 1,000,000 la am am koo xam ne am na milliard boo tey boo ko waxee xalwa mu ne la aywa nan la nga wax ko condition yi laaj ko nag du bokk kee xam ne moom capitalam bi yëpp 100,000 francs la kooku tey boo ko laajee 200,000 foo jëm ak moom da nga koy sonal waaw loolu la maanaam mbir yi il faut ñu ciy bàyyi xel ci loolu ñi am ak ñi amul tamit waaye ki am fexel jëflante ak moom ci nam amee ki amul tamit nga fexe jëflante ak moom ci na nga xamante ni moom noonu la amee moom tam boo ko defee rek ñoom ñëpp di nga noppaleku di nga noppal sa bopp noppal ko moom tamit. donc tamit mbir yi ci ni muy gaawee mooy ci ki nga xamante ni moo yor 1,000,000 bi par rapport ak ki nga xamante ni 100,000 francs rek la yor donc kon man su ma déggee bu baax ki yor 1,000,000 mbiram bi pour mu sotti moom si moom lay gën gaaw. déedéet maanaam nit dina yor sa dërëm ki yor ñaar dërëm ki yor dërëmam di gën a gaaw a sotti mbir ci ki yor ñaar dërëm sans départ rek ci yéene bi. ndax inamal ahmal bi ni yaati mbir yëpp mu ngi amee ci yéene waaw tey bu fekkee ne da nga may yéene 1,000,000 te yàlla mayu la 1,000,000 boobu yàlla mayu la 1,000,000 boobu waaye yéene nga ma ko am nga yéene bi pour jox ma ko man Babacar Dramé waaye amuloo ko ah la nga am mooy 100,000 francs yoo ma jox nga ma yéene waaye yéene woon nga lu ëpp loolu pour jox ma ko yéene bi yegsi na ko defee mel na ne yaa ki am 1,000,000 pour joxe ko yéen a yem waaw ndax nit ku nekk la nga yéene rek moom la lay yàlla di fay. ki amul dara nag moom tamit mu ñëw si yow. waaw da ngay jëflante moom ci nam amee rek. waaw maanaam boo koy laaj nga xam la nga koy laaj rek moom tamit lam am mu wax la ko mais ñu si ëpp nag dañuy ñëw nëbbula seen mbir. xam nga mooy li ma la wax bi ci naxekat yi nekkee ba léegi ci lañ sonn ñun. waaw tey fi mu toll boo ko jëlee di sellal sax maanaam dañ naan la yow xamoo dara. waaw sellal boo koy def sax dañ naan xamoo dara wala boo dul laaj yenn laaj yi ñu ne xamoo dara fekk am na su ko wax da cee dugg pour dimbale ci boppam dimbale ci jaam yàlla yi am na su koo xamante ne da cee dugg pour lu mu am waaw mbubboo ko pour lu mu am koo xam ne moom da cee dugg pour mbubboo ko rek ne sëriñ la rek sol ay gras mbubam di dawal ay kaatu-kaatam yu mel noonu waaw ci yooyu rek la nekk. d' accord mais ba tey même bu fekkee ni ay dóorkat lañu am na tamit li nga xamante ni nekk na ci ñoom. waaw maanaam mën na nekk li nga xamante ni yaatuwul ci ñoom. amuñu xam-xam bu bëri boobu noonu. mais à la culial war na am li nga xamante ni loolu mooy seen gàndaay te loolu ñuy demee ba ñu ci mën dóor nit ñi. waaw loolu ci naka. waaw ci sëriñ yi rek ñi nga xamante ni dañuy wax ni man mën naa lii ndax defe naa comme ku mel ni man dëgg fu yàlla su ma nee mën naa dara mënuma ko mais ki nga xamante ni mu ngi ci di dóoraate sax amaan na am na lu nekk ci moom même fekkee ni maanaam day am lu nekk ci moom boo xam ne dina ko man waaye nag lu ci bari du ko xam maanaam mën na dem jàng mu salasam xam ni ñuy duggee lépp waaye bu nit ki ñëwee nag pour wax ko aajo bi maanaam nam koy defalee ba aajo ba faju foofu la problème ba nekk. moo tax mbir mu nekk dañoo bëgg nga def ci taqalus. maanaam nga tarbiyewu ci. ba mokkal ko xam ko xam fi ngay jaar ak fi ngay dugg.
ndax aajo bu nek manam turu yalla bu nek ak aajom wa tay bu fekke nit dafa ñew na la dama bëgg nangam dama bëgg tukki nga dem bind ay khatim yo xamni yu damu la ñew jox ko teñ nga ko déjà damay wax ne toujours serigne ci ñu bari ñi ñaanal serigne ci ñu teju serigne ci leen tej ndax da ngay ñew bind ay khatim jox ko ne ko dabal nga sango ko bolé ko li ak li koku dem sango ko teju wa ndax xam nga musalas bi da am yoon nit ki da ko wara xam wa bu fekke na xam nga niñ koy duggé ak bu paré même bu fekke da ngay bind khatim yu bari do jël rek comme commentaire rek légui di duggal bu si nek da am yoon nokoy duggé bam mat bu paré lamuy andal yeb nga jox ko légui nako dama nga jëfënde ko waye bu ñu yéra nga gis ko comme commentaire rek bindé ko ko non jox ko mu dem andal ko ren nangam rek sango ko fa ko dawe ko déjà bu teñ ko ko ba paré ay mbiram pour mu ubbé ko lu jafé lay doon yalla mu ñu tassé bari na ci amna ci ko ño xamanteni bala bu ñëwé ci yow rek day waxal moy serigne bu nek dem naaf man nak bo ñëw wax mako dama na la yalla bu ma ci bok ci ñi ngay lim jarna wa de donc defena lu ñu amone ci waxtu dafa dalé jeex ñu bayila nga tag tok ñi doon deglu ak ñaam ñoñu sétane ci chaîne YouTube jeri jeuf sonawa ñu ngi lay ziaré bu baax di sante ñi nga xamni ñoñu topone depuis biñ commencé ba légui depuis 17h ba légui ñu ngi leen di gëreem ñom tamit di leen ziaré di leen ndokkel di wax ne rek manam waxkat mom ki deglu rek la bëgg manam ta bi ngeen jël di ñu deglu wala ngeen ñu sétan tamit ñoo ñu ngi leen di ziaré amuñu seen fay yalla mom am seen fay yena yalla fayla ñu ngi nuyu tamit technicien bi moy ki nga xam mo doon jotale cadre gi ba nit ñi di ko mëna deglu ci nam leen nexé koku tamit ñu koy ñaanal yalla fi mu bëgg yegg moko xam yalla yeggal ko fa ak ci ñu directeur yu muy señ Alé mom tamit ñu koy ziaré bu baax di ko ñaanal yalla tawfiq ak taysir yow tamit ñu ngi lay gërëm ci disponible bi nga am inshallah merci beaucoup jërëjëf ñun tamit ñu ngi lay ziaré bu wër di la ñaanal yalla yalla yok xéewal yi